waa salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp man la Adja Yacine Thiam maa ngi nuyu ñëpp di sant yàlla di julli ci Seydina Mohamed di sant bu baax suñu ñaari waaju di sant nag Pape Gallo di ko ñaanal yal na yàlla dëgëral ko te dooleel ko ndax macha allah réussite am mooy sunu réussite lii mu def nii ci njaareem Limaamu Laay yombul kon ñu ngi koy ñaanal yal na yegg yal na teer barke yonent bu tedd bi di sant jigéen ñëpp nag ndax woote ñu wuy si la yombul képp koo xam ni rek notable nga ci dëkk bi autorité nga ci dëkk bi ñu ngi lay sant di beral sant nag jigéen ñi suñu waxee jigéen ñi nag dañuy del ci bopp bi muy ministre Néné Fatoumata Tall ndax lii mu def tey rëy na su yónnee woon day matale mais dafa ñëwal boppam te bu nu ko tuddee tudd nañ jigéen ñëpp kon ñu ngi koy sant di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yal na ay ndombay tànkam yokku di ñaanal coordinatrice yëpp nag ndax comme ni ko Pape waxee rek coordinatrice yëpp ñëw nañ te loolu sak la kon ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm communicateurs yi et communicatrices yi di jiital ci bopp bi Adja Ndeye Ndumbaan mi nga xam ne moo jiite macha allah ñëpp di sunu yaay di sunu mag di sunu ñëpp di sant nag bu baax waa Angle Mousse yi nga xam ne fii lañ ko organisé ndax nag Angle Mousse ñoom ñoo organisé ñu fekk si leen lépp ci njaareem Limaamu Laay mais Angle Mousse gépp génn nañ zone yëpp génn nañ ñëw fekk si Angle Mousse affaire bi neex nuy beral nuyoo nag sunu yaa Zeyda Xadi Silla ndax dafa nekk sunu biir naan ñu yàlla nee na yonent bi nee na di sant nag cant goo xam ne moom laay mujje di ko daanele muy Mariama Diop jabaru bay di sëy ki desewul puso bi mu réer Mariama Diop jigéen ju ci gàtt xel danga naan man rek la bëgg or que ñëpp la bëgg ñëpp lay amlanteel ñëpp lay deflanteel kon dañu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér fépp fu jëkkëram yeggoon yàlla na ko romb ñun de mënuñu ko fay Mariama dafa jàppee comme ku bokk ak ñun ndey ak baay lu yendu ci moom rek fanaan ci ñun kon mënuñu koo fay yal na yàlla fay ko yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla dooleel ko Pape Gallo nag yow nag Njaay dañu lay ñaanal de Pape dangaa nekk ak ñun ci développement ndax nit ki di ko may jën nga jàngal ko ni muy nappee moo gën nga nekk ci social bi nekk ci lépp lu jigéen ñi nekk rek macha allah xale yi nga formé leen jeunesse bi Pape yow kenn mënu laa fay xanaa dañu lay ñaanal yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla dëgëral la ak sa staff bi nga àndal yëpp ndax benn lam mënul dara benn lam du yëngu kon staff bi nekk sa ginnaaw muy xale yu góor yi mag ñi kilifa yi la dar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal góor ñi ak jigéen ñi yal na yàlla dëgëral leen yal nañu yàlla gën a may ndam yal nañu yàlla doole suturaal Pape yow mayoo ñu jënde da nga ñoo jàngal ni ñu nappee kon yal na yàlla dëgëral la di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp jërëjëf bu wax ji dëngee nag maa ngi ci kii waaye di ko tëyee nag macha allah sunu président xam nga sunu président au niveau de Guédiawaye mooy Aline Sall ndax moom la yàlla dogal mu jiite ñu fi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm daf fee nekkul waaye bu fi nekkoon kenn du ko jiitu fii ndax yéen ñaar seq ngeen lu ëpp loolu noonu la ñuy ñaanalee président Macky Sall di ko ñaanal li gën ci moom yal na ko yàlla def ndax moom bu amee lu baax ñu am ko ñu ngi ko koy ñaanal ci sunu biir xol ndax Pape Gallo mi deful dara lu dul bëgg Macky Sall rek lu ko jëmale kanam lu nit ñi bëggee ko loolu la Pape Gallo yi dox kon président ñu ngi koy gën a dénkaat sunu waa ji yal nañu ko téyel nag te ndombay tànk yi yàlla bu la ci kenn ëppale te bu ko yokkee rek mu yokkaat yàlla bu la ci kenn ëppale Njaay ci kàttanu yàlla mbaax yonent bi